Kifa do mandi dom mandul day goné
Quand même, notre bail là. Si tu veux me dire. Comment vous m'en dites? Ouroko tout doux. Mais tu veux m'en dire, tout doux. Comment vous m'en dites? Ouroko tout doux, non, vous m'en dites. Là, vous m'en dites. Man bonna bo pare ah wa ha filimi ko ko mo da nga bon yow waaye yow wa gonene am sutura xamo lumay def lo li wa dimbele ma nga yobuma sama keur nga mayma loxo mo jong yobuma sama keur mo gën di ngay def ni wa wa fa do koy sutura yow ñi ngay wax ni yef dawul sama yaram xala xala xawu mo li nga wax fi bo fa le yef dara daw ci sama yaram ñom mak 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 mom amul amul bo wax sama re nga yobuma dimbele ma yobuma wa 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 dimbele ma re nga yobuma nak do yobuma sama keur wa xa taxawal taxawal leg leg taxawal ñom mak mak da wara baye ay ay mandi ay yoy no kifa da nga xam kilifa nga nga yow Lolu tubab nan mase yim se beaucoup ay tay